parce que sunu stratégie la ken amul stratégie bu mustachidine mustachidat ken amuko wa guerilla li nu ci meun ken meunuko wa wa déclencher nañu fi guerilla bo xamni ci 2 heures de temps Dakarou yépp ñu def ko ci ben sac ken xamul fu nu jaar bo xamul guerilla nak fokk babir am wa mais dang koy xam wa dang koy xam wa wallahi lolé yalla dogal ka parce que dang koy jang xam ko wa dang koy jang xam ko wa lune jang nañ ko ci wa lune jang nañ ko ci wa barke demb rek mang koy